violé te man damaa jàng maa leen gën a muus sama permis de travail maa ngi ko am en avril 2014 laa am permis de travail man duma violer les lois liggéey naa fii ñaari liggéey doog a toog doog a xamante sama jëkkër sëy toog tëye sama njaboot tëye sama jëkkër tëye sama kër te ba ma ñëwee fii ci saa si laa ñafe wutal sama bopp liggéey fa ma dëkkoon dinañ leen ko wax ñoo doon garder samay doom ba may liggéey te man duma violer les lois donc ku leen di wax ne amul permis de travail man sama jëkkër moo fay pour que samay données golo du ko jot golo yi li ñu def Assane Diouf dañoo foog ne man da ngay dugg biir système américain yi rek dugal Françoise Hélène Gaye daal di xam loo xam non man du ma nit ku ñuy gëstu comme ça nga jot samay biir sama jëkkër dafay fay extra pour que doo leen ma mën a gëstu parce que xam na ci lan laa nekk te doo leen may loolu boo leen wëree ba sonn et puis man samay jëkkër xam nga fan la seen kër parents yi nekk nee nañu fii sama kër goro yi la samay goro Silicon Valley la mooy seen kër famille Silicon Valley San Francisco fa ñoom ay Facebook nekk ak ay Google foofu mooy seen kër famille kii fii suñu kër la te ma waxaat suñu kër la